dafa génn àddina mu am lu mu ca wax loo xam ni yoon da koo xool ba ñaawlu ko bala ñoo xool li Abdou Nguer wax Badio Camara ba yoon di ko ñaawlu est-ce que boo demoon ci mbokki Badio Camara du gënuñoo ñaawlu ni yoon ñaawloo xam nga tey Abdou Nguer ak Badio Camara bokkuñ sax yoon xoola bu fekkee dafa am lu ñu war a wax Abdou Nguer nekkul moom moo ko war a wax Badio Camara ba pare xam nga fi muy waxee boo seetloo ay journaliste lañ boole ak moom lan moo ko boole ci game bi parce que gis naa benn wax bu mu wax maa ngi si doon waxtaan ak nit ne ko bu moytuwul wax boobu mooy doon gayndeem fàdd ko. mooy ban wax. mooy na ma waa Pastef moytu. parce que lu xew daf koy bëgg a defaral dara pour dugal ci lu ñaaw dugal ci waa Pastef xam nga léegi le fait que dee bi dafa am. ngay créer lu ñaaw pour dugal ci waa Pastef par nga dugg ci biir yow. billaahi dama toog ak nit ne ko bu doon dama dend ak moom mu ne waaw ma ne ko man dañu ku daf ma contre ko de mu ne waaw ma ne ko dinaa ko wax mu bàyyi xel ci wax bi mu wax mooy na ma waa Pastef moytu c'est-à-dire na ma waa Pastef moytu mooy lépp lu am dina fexe ba dugal ci Pastef ñaawal ko loolu boo ko xasee def yow dina am boo xam ne bu ñëwee yow yaa ciy dugg parce que li mu doon def moo soppaliku gaynde fàdd ko dëgg la parce que am na benn waay bu ma daan toogal fii ñuy waxante muy wax ci ay nit ak yooyu benn bis def nañ fi émission muy bari wax ma ne ko yow sa carrière du gudd xam nga lu tax parce que man damaa yàgg a dem cyber xam nga man dama dem ba sonn man xam naa wax boo xam ni boo ko defee xoola lu tôt ou tard di nga dem parce que gis nga benn xale dafa fekk benn góoru bambara muy julli mu ruux ko kooku julli ba pare may ko 100 francs mu dem fekk benn góoru saraxule muy julli mu ruux ko toog di xaar kooku pare rendi ko. déedéet ñun duñ def loolu jëmboori. non exemple la may ma tuuti rek exemple la léegi Abdou Nguer boo seetee ñi mu ruux ñëpp ñoo ko rendil ba pare li meilleur chroniqueur biñ ko wax bokk na ci li ko sànkaale parce que da ngaa mën a dugal bii te yow da ngaa am numéro 10 bu mel ne. booyu Barça bi boo nga xam ne dalay tegal rek ngay dóor amul dribble amul def dara boo amatul kooku doo teg lu baax parce que wax ji ni mu ko doon génnee xam na ko de mais ni mu war a génnee la xamul xam nga wax ni nga ko xamee yow ak ni muy génnee du nekk benn parce que kilifa yi yëpp da ngay gis kilifa diine yi dañuy waxtaan sax tànn benn waay muy jottali xam nga lu tax parce que kooku day fekk mu mën géew déjà Abdou Nguer munul géew munul waxtaan wax boo xam ni saa bu ko waxee ñëpp mer. gisoo léeg-léeg mu wax joo xam ni ñëpp mer xoola boo doon wax dëgg sax te ñëpp di ci mer nga war ko bàyyi mais nit ku génn àdduna ngay waxee Bamba comme ni génn àddunaam gi du yàlla Bamba dafa ñaaw de. dafa ñaaw trop. ba pare Badio Camara kilifa la fii. kilifa la ba pare moom ndax xam na kan mooy Badio Camara xam na ko est-ce que kooku kilifa gi la. parce que tey même Diomaye am na lu mu doon nar su ñoom Badio Camara bañee munu ko def. du dëgg mais ku toll noonu génn àddina waxoo ci lu rafet di ci wax leneen waxal ndax mën na nekk yaay mooy meilleur chroniqueur. man gis nga buñ ma nomee meilleur chroniqueur est-ce que xam nga lan laa njëkk a seetlu ban télé moo may jël xanaa loolu am na télé yoo xam ni saa buñ la wooyee aayoo am na télé yoo xam ni wax dëgg yàlla dama koy wax de ak ay site internet saa buñ la contacter bokkoo ci ñu aay laa wax parce que xam nga am na télé yoo xam ne xam nga lu leen fi bàyyi ñu am benn dof boo xam ne dañ koy woo muy waxi dof affaire bi di continuer du dëgg. yow ni nga doon defee say politique Bamba mais continuer ko di politique mais yow lan moo la dugal ci nit ñu deeñ mel ni yaay defar certificat de décès yi yow defaroo certificat de décès du dëgg doo ministre doo député doo dara léegi nag xoola parce que benn bis dañoo toog fii ma ne la Abdou Nguer mi saa bu waxam changé yaa ngi dégg bokkul ak ñun dañuy wax ci lépp mais gis nga moom boo génnee ci moom wax Sonko dara wax Sonko lu ñaaw wallaay xoolal leneen lu mu dugg daan gisoo Sonko waxu ko dara léegi gis nga ko tey dugg na ci wàllum dee ñu woola ci même bu demee ñu bàyyi ko mu dem ñibbi dafa ñaaw
parce que tey bërki démb am na ku mu taxaw naan ko kan mooy wax ñu kuy sa baay. loolu du waxu showbiz ñun ñëpp mën nañoo tàngalante man ak moom mii dañuy toog ci plateau tàngalante ba mu tàng mais ci suñu papa yi dem nañ bokkatuñ ci ñun la na yem ci ñun mais nga wax kooku loolu tey nga wëlbatikuwaat nit génn àdduna aussi tamit Bamba ngay wax boo xam ne dañ la ciy woo di la jubbanti xam nga lu tax ñu woo ko jubbanti ko. parce que mbokki waa ji du ñu comprendre ba xam bu ñu dajeeg moom lan la ñuy def. waxa rek parce que Badio Camara boo ko xoolee xam ni kilifa la am na lu mu doon apporter fameem lu toll ni mu kilifa gu toll noonu génn àddina ngay am looy lii mi laama ci génn àddinaam day doy kooku Bamba moom wax dëgg yàlla képp ku la ci ngemb leneen la ba pare ma wax la dara ñuy jàppale Abdou Nguer yëpp xoola dimbale ma ngir yàlla ak yonent bi Bamba nga déglu seen version xam nga ban version la lii waruñu ko koo def loolu la ñuy wax te li muy wax ñi ma woo génn wax ñu koy jàppale ñëpp yeneen politiciens yi làqu ci ginnaaw mag ñoom ñëpp xoola nit ki boo koy jàppalee da ngay li muy wax da ngay génn wax ko yow mais doo ko wax naan liñ ko jàpp lii ñu ko jàppee garaawul lii ñu ko woowee waruñu ko cee woo te li muy wax ñi ma woo génn wax ko affaire bi nañ ko seetaat quoi xool li ñuy wax quoi wax dëgg yàlla politique la nañ yem ci politique quoi. parce que yow Adji Sarr moo la daan yónni yemal ci yónnee nu Adji Sarr ah fu mu toll nii boo demee ba làq aji kan lay yónneeti wax rek li ko ñëpp bañal yow kese yaa ko nangul mooy mu lay yónni ngay lambar ci plateau yi man bu doon man la man wax dëgg yàlla du ma tuddee sama bopp sax sama tur damay tudd mbindaanu Adji Sarr. mais nekkatul ci niveau boobu moom. ci niveau boobu la nekk ba léegi. léegi c'est le premier opposant. déggula waaw mais du opposant de xanaa am loo Bamba léegi-léegi nit ñi am na politiciens yoo xam ni dañuy làqatu fi ñu làqatu lu xam ne ñemewuñoo génn wax ko di la ko wax loolu du opposant xool tey boo ko génnee woon ne anak ñu ànd ak moom ñi yëkkati seen loxo du bëri kon loolu man dama koy jàppee saraxee parce que xoola booy wax ci télé nit ba siiw te am côté yoo xam ne ñi meewoo faa jaar baal télé bi man de damay daawal moto léeg-léeg du ma sol casque du ma def dara fu ma léeg-léeg damay romb nit sax mu ne ma kii du Jimbori ma ne ko waaw mu ne ma kaay jënd ay dàll tubéy lépp ne ma am léeg-léeg may dox sax laa la wax ba ci waaye ñu nga xam ne nii ay njiit lañ nekk fii yore wàllum yoon dañuy dindi seen xaas léeg-léeg may dem nit dindi 50 000 jox ma. ok nit bu arrêté na ma defa ne dafa may jàpp mu ne ma jàppuma la dama lay may xaalis dindi 50 000 teg sama loxo. dëgg la waay. te gis nga li may waxtaan ak yow nii su ma ñibbee dama lay déglu sama bopp. ok parce que nit ki buñ lay déglu amal yow tamit ngoru déglu sa bopp. du dëgg mais doo déglu sa bopp chaque jour nga mel ni biram baf la bajjewul alaaxira di ratatati si yii ngay dugg wax rek. d'accord. waaw Amina rapidement. yaa mën a wax yaay chroniqueur ma bàyyi la